أذكر الله هذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق النداء باندفاعي أذكر الله هذا الورى بانتفاعي أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen bi di télé Dialibatoul International yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi leen di nuyu waaye di jiite su nuyoo boobu Serigne Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko may ko wér ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam. mbokk yi tey seen émission mbég mi xam naa ni dañuy ñëw dellu si bis bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha woote woon na ko Touba si àjjuma ji ñu génn muy vendredi 17 mai 2024 nga xam ni si ndigalu Serigne Mountakha moo joxewul ndigal si bisu zikar ak alquran ak xasaayit nga xam ni ñu koy defee foofu sa Touba. seen télévision bi di Dialibatoul International demoon na fa war leen a wan lépp loo xam ne tukkee ni sa bis boobu xam naa ne leen wan si fi njëkkee muy zikrullah gi nga xam ne amoon na si suba gi si diggante 8h ba 10h ak njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit bi nga xam ne amoon na si diggante 10h ba 13h si waxtu jumaa ji xam naa ne leen wan loolu lépp dina leen wan tamit li nga xam ne mooy fi nga xam ne foofu la Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou bu nekkoon muy si kër Cheikh Abdoul Ahad jàkkaaru jumaa ji dina leen wan li ngeen xam ne sëñ bi nekkoon na ko foofu ak mbokku taalibe bi doon fa dundal bis bi dina leen wan tamit lenn si ay réaction yoo xam ne ñi nga xam ne gis nañ leen tàllal leen seen micro yoo xam ne ñëw ñu wax si seen yëg-yëg si bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na si waaye tamit duñ yem foofu dina leen wan li nga xam ne mooy mbokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ fu ne si àdduna ñëw wuyu si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoom tamit nan lañ dundee woon bis boobu dina leen ko wan loolu lépp incha allah si seen télévision bii di télé Dialibatoul International ko xam naa ne mbokk yi ba ñoo def dara rek dañu leen wan li nga xam ne mooy fi leen tàmbalee bis ba muy si zikkar bi nga xam ne amoon na si àjjuma ji ñu génn muy vendredi 17 mai 2024 soo leen noppee ñu ñëwaat fii ñu doog a ñu wan leen li nga xam ne mooy alxuraan bi xasaayid bi kon ñu dem seetaan zikrullah gi bismillah.
jërë ngeen jëf mbokk yi ñi nga xam ne yéenay safo émission bi nga xam ne moom mbég mi ginnaaw bañ leen dégtalee li nga xam ne moo amoon si bis boobu si ajuma ji ñu génn si zikrullah comme ni ngeen ko seetaanee xam naa ne dañuy ñëw wal leen lenn si li nga xam ne amoon na si njàngum alxuraan bi nga xam ni sunu équipe technicien yi demoon nañ jëli ko si penku jumaa ji nga xam ne mooy diggante 10h ba 13h si njàngum alxuraan waaye tamit ba mu fi jugee dem nañ si buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke nga xam ne doon nañ fa amal njàngum xasaayit ñu boole leen wal leen loolu lépp ngeen seetaan ko boole noppee ñu ñëwaat incha allah.
waaw mbokk yi ñu leen di ziaraat baax comme ni ngeen ko xamee rek tey jii di àjjuma vendredi 17 mai 2024 si ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko ñu ngi fii Touba si sama gannaaw nag ñu ngi si bunt kër Cheikh Mouhamadou Fadal fi nga xam ni daara ji di Hizbut Tarqiyyah fi la koy amalee du ko fi dundalee xam naa ni du ñàkk dina leen wan lépp loo xam ni tukkee na si biir ak njàng nga xam ne Hizbut Tarqiyyah dina ko amal ak réaction mbokk taalibe yi kon ñu dugg si biir incha allah. Linda
wa
waaw kon ni ñu ko seetaanee noonu si njàngum alxuraan mi nga xam ne ñenn si mbokk taalibe yi amaloon nañ ko foofu si penku jumaa ji ak lenn si njàngum xasaayid bi nga xam ni doon nañ ko amal si bunt kër Cheikh Mouhamadou Fadal xam naa dinañ ñëw nag wan leen li xewoon biir kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ni foofu la Cheikh Amsatou Mbacké moom suñu soxna bu nekkoon ak mbokk taalibe yi ñu wan leen lépp loo xam ne amoon na fa si njàngum xasaayid ak sëñ bi ñu ko doon ziar si ak sëñ bi nan la dundalee bis bi ba sëñ bi ni muy demee si jumaa ji di taxawal waxtu àjjuma ji loolu lépp ñu wan leen ko bu noppee doog a woylaat comme ni ma leen ko waxee sànq rek émission mbir mi dañ koy def retour si bisu xasida bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha woote woon na ko kon bismillah ñu doon seetaan élément boobu te ñëwaat.
ma
waaw jërë ngeen jëf ginnaaw bi ngeen seetaanee élément boobu nga xam ni moo xewoon si kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fi nga xam ni foofu la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bu nekkoon doon fi dundalee bis bi waaye tamit seen télévision bii di télé Dialibatoul International bàyyi na xel mbokk taal bi nga xam ne jóge nañ fépp fi si àdduna bi ñëw wuy si woote Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu tàllal leen seen micro si ay kilifa ak i mbokk taalibe dal leen di dëgtal li nga xam ni mbokk taalibe ak kilifa yi teewoon sa bis boobu di àjjuma bi ñu génn waxoon nañ ko seen yëg-yëg si bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko kon ñu bàyyi ngeen seetaan élément yooyu boo leen noppee ñu disuwaat fii incha allah bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi maa Ibrahima Gueye maa ngi ziare ñëpp di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal di ko fasal ci bis bi ak wér di ziare suñ jëwriñ ji nga xam ne moo ne ci sunu wet muy Cheikh Amsatou Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou di jëwriñu xasida yi di am mbégte lool ci bis bi nga xam ni tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane bi nag du dara lu bëgg sunu dund gépp sunu noy gépp sunu waxtu yëpp ñu seeyal ko ci liggéeyal Serigne Touba ndax ku ne xam na ni dañoo nekk ci asooru xorom yi nga xam ni jul xeexdati moo ci jiitu muy weer yi nga xam ne day weer yu màgg di weer yu barkeelu di weer yu tedd di weer yu sunu borom fonklu di weeru sallallahu alayhi wa sallam fonklu di weer yu Serigne Touba fonklu mu bëgg nag ñëpp am tawféex tey ak ëllëg bëgg suñ dara bañ a génn Serigne bi bëgg saabu luñ naa promotion ci tubaab amee ñu profité ci kenn ku ci nekk loo ci jëf ñu fulal la ko kon nag ku ne xam ne dañoo ne ci weer yi nga xam ne weer yi ful la weer yi ñu gën a nungu la weer yi gën a teral la mu bëgg nag ñëpp maase bàyyi ko xel ci jàng alxuraan ci tuub ci jàng xasida ci liggéeyal Serigne Touba loolu yi nag sama la sax Mountakha woote tey jii ni ñëpp jiital fas ci sun borom barkeel nawet bi te def jàmm ci réew mi def tawféex ci ñëpp barke borom Touba kon nag ñu ngi ñaan liggéey bu ñu fi mën a liggéey lépp yàlla na ko borom Touba nungu ñun waa ahlu xasida nag am nañ tawféex ndax Serigne bi lim ñi def loolu lépp mën na ko boppam kon nag bëgg ñoo dimbali képp moo tax daa mel ni ku yor géej ñun yoruñu sax lu mat kookos ndox saa su ne mën naa ñëw leen jaxaseeg ñun ngir du ngeen mën a jeexale ci dara ku ne xam na ne loolu rek ci la ñu woo waaye sunu tilim gi ak sunu tax gi ak sunu ñàkk pësteef gi ak sunu ñàkk pas-pas gi bu ko dugalee ci pësteefam bu rëy boobu ak pas-pasam boobu ak tawfeexam jooju kon nag dootuñu jeexal pas-pas dootuñu jeexal pësteef dootuñu jeexal dara ci luñ soxla ci Sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey yi ñu liggéey yooyu yëpp ku ne xam nañ suñu njëriñ la muy am na ko ba noppi lañ koy defal nañ ko ba noppi bëgg nag yoon moom jaaroon ba am li mu am mu jaaral nañ ci ñu nag suñ jëwriñ ñu tedd yi sëñ Youssou Diop sëñ Amsatou Mbacké sëñ Moussa Mouhamadan sëñ Cheikh Mbacké ñëpp ñu jëwriñ ñoo xam ne si Abdou Latif ñun ñëpp ñu maasee jiitu ñu topp ci ñoom loolu mu yaatal ko ba ci zikrullahi boo demee ca Baye Fall yee fekk fa seen jëwriñ yi gën a mag ñu woote ko bañ sëxëyee ba tey ña nga ca kon nag bàyyiwul lenn lu baax ñu ngi durus ña ngay bind fee ña ngay sikkar fee ñi ngi jàng njàngam yëkkati fii ñi ngi jàng njàngam awu fee ñi ngi rajas fële mboolem lu baax rek su borom def na ci tawfiq ba tey jii incha allahu kenn ku nekk lan cee mën a yëngu yaa ngi ko cee yëngu ñi mënut a jàng mënuñoo bind mënuñoo rajasit ña nga ca ndox ma ñii ña nga ca matt ya ñii ña nga ca togg ya lépp maase ñu mu doon liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne yàlla nañ ko borom Tuubaa nangul te fulal ñu ko jërëjëf jëf sant nañ bu baax di ñaanal tere bii di télé Dialibatoul Marakhib suñu borom def ci tawfiq def ci taysiir ndax lii rek moo ko tax a jóg di yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci anameen ci yaate leen woo xam ne day dëppook ñàngaleem sëriñ bi jërëjëf jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi
ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul aam li tariqatul muridiyya mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko nu mu ko bëggee ci sagoom. ñu ngi wax nag ci ndigalu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Souhaïbou moom mi nga xamee ne mooy jëwriñi xasida yi ci bisu bii nga xam ne Sëriñ Mountakha da ko tuddee Ajjumay Tuubaa ngir ñu def ci zikrullahi ak jàngal Qur'an ak xasida yi te lépp di leen nga xam ne jublu gi mooy nit ñi fàttaliku seen borom ba mën cee delluwaat ak ñaan ko ci xéewal yu mag yi nga xam ne da koo ñaan rek li bëgg ba mu joxe ko. sëñ bi nag di def tawassul ci ñett yooyu ngir bëgg yàlla dolli xéewal ak yërmande ak njëggal ci mboolem jullit yëpp rawatina mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. bis la bu rëy ndax ndigal la lu bàyyi ko ci sunu yaakaar te ëllëg di Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamee ne moo fay Sëriñ Tuubaa. kon na ma ko waxee woon rek bépp murid bépp taalibe waaye bépp jullit bëgg lu baax diñ gën a ko def muy yitteem man mi nga xam ne nag ñooy diglu ndigalu sëriñ bi di ko jëfee taaju ci moom nañu jàpp ne lii mooy sunu fajub aajo ndax ab surga taalibe yow kilifaam digaloo lay ndawam rek mooy matal ndigal la rawatina nag ndigal loo xam ne nii njëriñ lépp day delluwaat ci ni ñu ko digal rek. sëriñ bi it tànn weer yi nga xamee ne mooy al ashhurul hurum sul qaada zul hijja al muharram mu wax ne dafa bëgg weer bu nekk ñu dundal ci ñaari ajjuma bu ko defee muy juróom benn ajjuma fii ak muharram loolu nañ ci sant yàlla bu baax nga xam ne ndimbal la tawfeex la te it luy jàppandal aw yiw la Sëriñ Xamsatu mi nga xamee nag moo jiite njabootu xasida gi ci ni ñu ko mën a jëfandikoo moo xam ñi koy jàng la njàngum yëkkati wala kuréel wala durus ak képp ku ci yëngu ak noo ci mën a yëngoo ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. kon daal bis la boo xam ne nii am nañ ci yëg-yëg bu rëy rëy yëg-yëg bi nag weesuwul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak sàkku ci ngërëmam te Sëriñ Tuubaa kat képp ku koy liggéeyal ci alquran ak xasida ak tudd yàlla te mu lambu te muy lenn defe naa ne am ngërëmam loolu dana ci yomb lool. kon ñu ngi sant tey gërëm tey ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ko jottali yàlla dal leen kattan ba ngeen def ko ni ngeen ko bëggee te lépp dëppoo ak la neex sunu borom te dëppoo na ko Sëriñ Tuubaa bëggee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu mboolem murid Sëriñ Tuubaa yi ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna yi rawatina murid Sëriñ Tuubaa yi féete Touba di ànd ak mboolem jullit yi ak murid yi di sant sunu borom subhaanahu wa taala ngir daa bokk ci ay teggin bu la yàlla defalee xéewal nga sant ko te xéewal gu toll ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha day mel ne yàlla mosu ko defar ab xarnu kon nag ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax moom mi ñu xéewale sëñ Mountakha te di ñaan mu gën ko wéral te gën ko fay yàggal ba njariñ yim ñu ëmbal ñu man cee jot ci barke borom Tuubaa moom de day mel ne bi mu toogee rek daa wax ne yoon yi fu mu yegg bëgg sëriñ bi moo ko fa yeggale waaye ba tey xamaguñ sëriñ bi liggéeyalaguñ ko booba ba tey nag mi ngi ñuy xamal sëriñ bi di ñu sóob ci ñu liggéeyal ko ba kuy dund sëñ Tuubaa rek yëg nga maanaam saf goo xam ne yaa ngi koy tàqamti ko sëñ Tuubaa kon alhamdulilahi rabbil alamina loolee nag bisab tey bi ci la bokk muy bis boo xam ne da cee dajale léppi sëñ Tuubaa ngir turu yàlla la ko ubbee teg ci alxuraanal karim gunge ko xasiday sëriñ Tuubaa yi ba noppi di bisu àjjuma ñu defee ko ci Tuubaa ci pàkk bu sell bi kon moom day mel ne lu ci waay amul ci yow la waaye maa ngi koy ñaan man Aliou Diop ci barkeb sëriñ Amsatu Mbakke ba bu maanaam bu kenn ñàkk ne ñëpp am
ku xam nooy wuti na nga am ku ko xamul it ne la sëriñ bi amal rek ndax moom yërmandeem mate na lépp mu mel ne sëriñ bi suñ borom da koo defaloon bi mu koy liggéeyal bi muy liggéey yoon sallallahu alayhi wasallam suñ borom da koo tànnaloon ay àndandoo yu baax ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fati ku mel ne Cheikh Seydil Muxtaar ku mel ne Cheikh Issa Dieng ak ñu mel noonu ñooñi ñoo doon wettali sëñ Tuubaa wali xaada ahbaban bihim usirun nuska ñoom la sëriñ bi dëgërloo ba liggéeyam bi sotti waaye sëriñ Muntaxa dey sëriñ bi tànn na ko ànd yu mat i ànd ndax bu xoolee ci loxol ndeyjooram gis sëriñ Amsatu Mbàkke mu ànd ak ahlu xasaayit bu xoolee ci loxol càmmoñam gis Yuusu Jóob mu ànd ak Hizbut Tarxiya bu xoolee ci kanamam gis sëriñ Xabbaan ak mboolem waa alquran bu xoolee ci ginnaawam gis sëriñ Moodu sëriñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem Baay Faal ñu topp ci ginnaawam day mel ni alhamdulilahi rabbil alamin kon am na ànd yu mati ànd yàlla sëriñ Tuubaa gàtt nañu ak tawfeexam bis bi daal bi ngi nii bis la boo xam ne sëriñ bi lim ci bëgg mooy ñu dund sëñ Tuubaa te ku maanaam bu ñu xamee sëñ Tuubaa dund ko la mu waxoon mooy ñii ñuy tëkkaleel dootuñu doon suñuy nawle malayka yi ñooy doon suñuy nawle bu boobaa kon alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na sëriñ bi gën fa yàggal sëñ Muntaxa te gën fa yàggal sëriñ Amsatu Mbàkke suñu jëwriñ ji baax ji ci barke xasaayid yi ñu ngi nuyu boola mbokki taalibe yëpp rawatina nag télévision bi nga xam ne ci la ñuy waxee di télévision sëriñ bi waaye di télévision mboolem waa ahlu xasaayid ki doon àddu di Alioune Diop Muxaddamatul Xidma waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di ziar yéen ñëpp di leen nuyu kenn ku si nekk turam ak santam di sant sëriñ Tuubaa bu baax di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndaxte xeetu bis yi nii day dundal yoon bi di dundal bépp murit bu nekk ci àdduna bi donc ñi ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak te bés bi yàlla na sax te yàlla nañ si daje ak ngërëmu sëriñ bi yàlla na murit yëpp daje ak tawfeexu sëriñ bi comme ni ko sëñ Muntaxa doon ñaanee barke borom Tuubaa ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Abdou Lahad yow murit saadix nga saa su ne da ñuy bégloo ci xasaayid yi moo xam jàngkat yi ngay dem di wëri ak yenn mbokk taalibe yu bëri mbokk Xalil Gueye sax waaj jërëjëf. bisimilah mbokk taalibe yi comme ni ñu ko waxee sànq rek ñu ngi fii si Touba si bisu xasaayid yi di war a jël yëy yi nga xam ne mbokk taalibe yi am nañ ko ñu ngi toog ak sunu jëwriñ xam naa dañ koy laaj tur bi mu wax ñu ko mu mel ni leer la si Baye Ndiaga Diop ñaan suñu borom yërëm ko te xaari ko àjjana mu nekkoon jàmbaar lool si yoonu murit bi sëñ bi ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di jiital nuyoo bi suñ Muntaxal Bachir Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaare jëwriñam di sëñ Amdi Moodu Mbenda al na ko suñ borom yàggal te muy ko wér te kàttanal ko di siyaare it ku baax kii ñu fi fekk di sëñ Amsa al na suñ borom yàggal jotaayam bu baax a baax te ñu ànd ak moom di leen siyaar bu baax man la Moustapha Diop ibnu Serigne Ndiaga Diop Baye Fall taalibi sëñ Cheikh Fall Baye góor googu ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf Moustapha Diop kon xam naa li ñu la bëgg a laaj mooy ban yëg-yëg nga am ginnaaw ba nga wuy si woote Cheikh Mouhamadou Mountakha bi. ñoo ngi leen di sant bu baax di wax kat woote gi sant yàlla moo ci njëkk te sant gi ñuy sant Cheikh Ibra dafa wax ne lii Sëñ Tuubaa digle kuñ ci woo nga wuyu ñu sant la nga def ñu tere la nga bàyyi nee na tàbbi nga ci baax te nee na baax bon nekkul ci wàll kon lii ku ci tàbbi nga ci baaxu àdduna ak àllaaxira waaw tàbbi na ci baaxu àdduna ak àllaaxira te it la Cheikh Ibra waxoon Sëñ Bamba wooteel ma xàjjale mbir mi leer ku am na ko gërëm ku ñàkk na ko xarab daal di wax ne moom moo tànn ñi war a ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi waaye nag suñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi waxoon na ñoom Baye Ndiaga ca jamonoy 1975 waxoon na leen ne bu leen fi yàlla bàyyee jëmm ju mel ni Sëñ Muntaxa dootul yomb gis te kenn ku ne gis nga lim yokk te it la Cheikh Ibra wax ne ku yokkul yaa wàññi yokk na lool te ànd ak taalibe yi kon nag ñun ñoo ci des te war a góorgóorluwaat bu baax soobu ci liñ bokk muy akub taalibe moo dul jeex di sant bu baax. auzu billaahi mina shaytaani rajiim alhamdulilah xalaa kulli xaal ñu ngi leen siyaar bu baax a baax site bi di leen bëgg bu baax man la Abdou Lahad Seck ñu gën maa ngi xam ci yaasal xayri jaalibatu maraaxib maa ngi am mbégte bu baax ci bis bi moom comme ni ko kilifa yu baax yi waxee bis bu yëg la
te la bis boo xamante ni jamono ju nees xalifatul am xaarin moo di Cheikh Mountakha Al Bachir ni mu ko yëgee noonu la ko murid yëpp di yëgee ndax Sëñ Tuubaa rek la Sëñ Tuubaa gi yëg-yëg gi mu ko yëgee nag jamono ju mu ko yëgee rek woote ko pas-pas bi ñu koy wuyusee nag pas-pas bi mu ko yëgee rek lay doon ndax ak bëgg rek lay doon bëgg goo xamante ni day jeex takk ci Sëñ Tuubaa te itam képp ku fi teew da ngay xam ne Sëñ Tuubaa ju sell la Sëñ Tuubaa ju wóor la Sëñ Tuubaa la joo xamante ni am na tàmbalikaay waaye amul fenn fu mu yem ndax foo ko mën a natt rek ci pas-pas murid yi ci kenn ku ci nekk sa pas-pas bopp ak sa yëg-yëg bopp du bokk sa pas-pas morom kenn ku ci nekk ci ñun ñi xeeb nga sa pas-pas morom ci ni nga ci doxee ndax ku ci nekk ci ñun ñi bi ngay yëkkatiku di ñëw ci barab bi yaa ngi fas yéene waaye nag boo egsee li nga fas ak li nga yéen da nga yëg ne am nga lu ci kaw njort waaw kon ñu ngi koy ñaanal sama borom la subhanahu wa taala doolu ko fee yàggal rakkam ju baax ji itam Cheikh Amsatou nga xam te ne mooy loxol nday joram mooy doolu ko fee yàggal lool ak mboolem ñi nga xam te ñooy xalifal Baye Fall yëpp ñu ànd ko ak ñoom kon daal bis bi moom yaakaar naa ne mboolem kuy ahlu xasida doolu ngaa dund ak Sëñ Tuubaa ci bis bi waaw Sëñ Tuubaa ju wér Sëñ Tuubaa ju leer Sëñ Tuubaa joo xamante ne raxul dara mooy li ñuy dund waxumal dara waaye li fi teew ci xéewal ci diggante bu gàtt bi nga xamante ni waajal nañ ko ak tey dañuy daal di xam gu wér ne murid lu waxtu wu ne jekk nañ ci lii ndax man bi ma ñëwee ci kër Sëñ Bilaat gi ak li wër mbir kër Sëñ Bilaat gi yëpp fu ci nekk ña ngi sa tànt di defar ay berne mu wóor leen ne ñi waajtaayu diggante bu gàtt la waaw kon da nga xam ne ñoom jekk nañ ci Sëñ Tuubaa bi ñoom waxtu wu ne rek li ñu xaar mooy ndigal rek li ñu xaar waaye Sëñ Tuubaa moom jekk nañ ko ba mopp ci ndigal li kon ñoo ngi sant bu baax di sant mboolem yéen ñi itam site bi noonu tuddati Télé Dialibatoul waaw kon mooy mbir mi Télé Dialibatoul di sant mboolem waa ahlu Dialibatoul Marax bi yëpp di ñaan sama borom la subhanahu wa taala doole kàttanam lépp te roof ñu doole te jekkuloo ñu digal nag barke xel déeg borom jërëjëf. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp di sant ñëpp tey siyaare ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fii lool te wér ku ñaanal mboolem njaboot ak borom Tuubaa gépp bisub ajjumay Tuubaa yàgg yi nga xam ne Sëñ Mountakha moo ko njëkk indi ci yoonu murit doon na bis boo xam ne bisu mbégte la képp koo xam ni yaa ngi dund borom Tuubaa rek yëg nga mbégte ñi ko Sëñ Mountakha wootee ak nii mu amee yéen a doxalee ko ci fukk ajjuma yi ak ñaar mu doon loo xam ne lu njëkk la ci yoonu murit ñu di ko ñaanal xel mu sell meeg xalaat yu rafet yeeg jekku ak jekk géeg lépp rek suñu borom yokkal ko mu yàgg fi lool ñu yàgg koo ànd ak moom yàgg ànd jëfe ndigal yi barke borom Tuubaa waaye ku gis tey bisu tey bi ni murid yi yëpp ñëwee ñi jóge fa sori ñi jóge Dakar ñi jóge Thiès réew mépp fu ne murid jóge fa ñëw booba léegi ñuy jàng njàngum xasida amul wax amul dara kuréel gu jóg sa morom toog kuréel gu jóg sa morom toog yaakaar naa lu gën a sell lii kenn mësu koo gis te Sëñ Tuubaa moom dund gu leen kon cell ji ak njàng mi xasida alxuraan ji lépp rek li fi jëkkati lépp yàlla na suñu borom def ko aw yiw mu doon ay tawfeex ak i ngëneel mu wisaare ko ci mboolem jullit yi ak murid yëpp rek barke borom Tuubaa xas ñu jàng ko fekkee jërë ngeen jëf Cheikh Abdoulaye. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare man la Modou Fall Xasaayit bu université Cheikh Mouhamadul Mountakha tey maa ngi fii ci kër Sëñ Abdou Lahad ci bis bi nga xamante ni mooy bisub xasaayit bi nga xamante ni ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye wàcc suñu jëwriñ di suñu jàmbaar Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou mu di ko amele fii ci kër Sëñ Abdou Lahad ñun nag ay jàngkati xasida leen waaye li ñu am yëg-yëg ci bis bi mooy wan nañu ni Serigne Touba rek a fi nekk ndax xasida yi Serigne Touba dafa am lu mu ci wax karaamati xattu yët yi yaakaar naa ni sama kiraama mooy xasida yi ñun nag sunu bëgg ak sunu am lépp mooy xasida yi kon tey bu wootee bis bi mel nii dañ koy sant Serigne Touba te xam ni lépp moom la ndax ba muy ñaan ku taxaw ci kanam di wax amin sax amutoon xasida yi it ba mu koy bind dafa bëggoon ñu di ko jàng tax bind ko woon rek ngir ñu teg ko di ko xool déedéet njàng gi ak di ko dundale sëriñ bi moo taxoon mu bàyyil na ko fi ndax kat dafa waxoon ni bu ngeen ma gisutut jàpp leen sama doom yi bu ngeen gisutut sama doom yi jàpp leen sama jumaa ji ak sama xasida yi ñun nag foofu lañ fas yéenee sax foofu lañ fas yéenee nekk tey fa lañ fas yéenee nekk ëllëg xasida yi bis bi nag maanaam liñ ci mën a wax mooy maanaam wecc na bis yëpp ndax day bis boo xamante ni day bis bi gën a màgg ci bis yi muy yawmal jumaat bisu àjjuma ci la joxe ndigal lii ñu amale ko fi tey jii di ci am mbégte moo xamante ni it mënuñu koo wax lot nañ ci wax ko ndax day loo xamante ni njëriñu àdduna da cee nekk njëriñu àllaaxira nekk ndax sëriñ bi rek moo xam li tënku ci bis bi ba tax mu jox ñu ndigal ñu amal bis bi wàcc fi ay kaamil jàng fi alxuraan ñaan yàlla suñu borom mu def ci réew mi jàmm defal ñu nawet bu barkeel bu naataange
ci barkeb Serigne Touba xasida yi noo ngi sant bu baax mboolem ñi fi teew ñëpp di sant mboolem jànkati xasida yi ak durus xasida yi yëpp noo ngi leen di sant ñoo ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ne nag yéen a yor site bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom dajalewaat na fi yeneen jotaay ci yeneen jotaayu xasida ak jotaay yu mel nii asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibra Fall kontaan nañ bu wér yal na yàlla tax ñu ci seen barke. maa ngi ci borom Touba rek ak borom Daaru Rahmaan borom jën joor ndox mooy suñu sëriñ Daaru Rahmaan laa dëkk Daaru Rahmaan foofa laa dëkk waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen doon bàyyi xel boobu ba léegi mu mel ni dañ doon ñëwaat si bisu xasaayid bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote woon na ko àjjuma ji ñu génn di vendredi 17 mai 2024 seen télévision bi di Télé Dialibatoul International ñu ñëwoon fii doon leen wan lépp loo xam tukkee ni si tàmbalee si zikar bi si njàngum alxuraan bi ba si njàngum xasaayid bi ni ñu jullee àjjuma ban pare nekkaat si mbir mi comme ni ko suñ bi digalee woon rek yaakaar naa ne mbokk taalibe yi wis nañ ko di ñaan suñu borom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool yàlla na fi yàgg lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam yaakaar naa ni lii moom tawféex la si képp koo xam ne jullit nga waxuma laa nag ngay murit yaakaar naa ni suñu kilifa bëgg ñu lu baax di gis loo xam ne ñun mënuñu koo gis mu ñu koy defal diñ si woo bëgg nañ ñu jariñu kon nag farata la si ñun ñi ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu ak mbooleem njaboot Serigne Touba yëpp yaa nañ suñu borom bàyyi ñoom ñëpp te kàttanal leen te dëgëral leen ñoom ñëpp kon mbokk yi tey lii moo nekkoon seen émission mbég mi xam naa ni ñu jox leen dégg daje rek ba beneen numéro si émission mbég mi si talaata jii di ñëwaat incha allah si 21h incha allah en direct si Télé Dialibatoul International kon ñu ngi leen di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.